أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كريم الوحدة والصلاة والسلام على من لا نبي بعده mbokk yi ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare di leen baalu àq di leen baalu àq ñaan yàlla defal ñu tawféex ak mboolem jullit ñëpp comme ni ngeen ko xamee ci fii ci école bi muy al madrasatu al muridiya ñu ànd ci ak mbokk taalibe yëpp di jàng di jàngaloo di nafarante ak di fàttalante ak di laabirante ci la nga xam ne moom lañ bokk te mënuñu ko taxale te mënuñu ko séddoo mbokk tey nag ñu ñëw di bëgg a wax lu tuuti lu ndaw loo xam ni lu am solo la ci yoonu murit muy yoonu murit maanaam muy xam-xam ci yoon wi wax ci loo xam ni lu ndaw lay nekk rek ngir ñu xam ni yoonu murit bu fekkoon si danaan maanaam li ko sos maanaam cosaanal yoonu murit maanaam danaan xam-xam la xam nga suñu borom subhanahu wa taala moo njëkk a màggal xam-xam màggal ñi nga xam ni it ñooy boroomi xam-xam yi am na fi waxe ne wa raasixuuna fil ilmi yaquluuna amanna bihi ba tekki aaya tagg leen foofu noonu wane ni ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy maanu ñooy ñi nga xam ni dañoo xam jëmmi seen borom ci noonu laa koy déggee am na feneen fa waxe ni tànn ci jaamam yi li ñuy bëri lépp moo wax ne ñi ma ci ragal ñoo ñi nga xam ni dañoo xam maanaam mooy borom xam-xam yi innama yaxsha allahu min ibaadihi al ulamaa kon am na benn cofeel am na benn respect am na benn worma gu leen suñ borom jox daanaka loolu rek daa doy na ci sëkk ne suñ borom ku jox cër borom xam-xam yi la tànn ci jaamam li ñuy bëri lépp mu ne ñoo ñi nga xam ne ñoo may ragal mooy ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ moo tax sëriñ bi mu dikkee yoon wi daf koo tabax daf koo fonde ci xam-xam banaytu taaxatiya bittibaahi bi zikri wa sunnati wala ijmaahi man topp gi may topp ñett yi laa ko tabaxee mooy xam-xam muy alxuraan ak sunna ak waxe gaa yu baax ñi te damay wax ne xam-xam buñ la waxee lan mooy xam-xam mooy alxuraan ak sunna rek alxuraan ak sunna kase mooy xam-xam amul leneen loo xam ne mooy xam-xam loolu alxuraan ak sunna kon bu ñu waxee ne alxuraan bu ñu waxee lan mooy xam-xam mooy alxuraan ak sunna rek li alxuraan di jàngale sunna di ko jàngale gaa yu baax yi di ko leeral ku mel ni sëriñ bi di ko leeral loolu mooy xam-xam moom jëmmam nag daf ko yàgg yittewoo nee nañ bi mu nekkee tu tànk ni ci saahir daan jàng daf cee sawaroon lool amoon ci pëseef lool boole ci woon ak sàmm lool ci li muy jàng gis nga amoon na tawfiix téere yoo xam ni ba mu ko jàngee rek gis nga la ko taalif waajuram di ko jàngale afaa ma koy jeexal loolu bëri na ci nekkoon nit ab jàngalekat jamono ji mu ci toll ñu bëree bëri dañ koo toppoon ngir leer gum leeroon làmmiñ ak dégg gum déggoon ak gàttal gu mënoon gàttal maanaa yi mu mën a dégg mu mën a dugg ci yow mi jàng moo tax jamono ji mu nekkee ci waajuram di jàng mujj gi waajuram daf ko bàyyee jàng mi kon da ngay gis ni joxoon na ko Pastef jox ko yitte ju kawe ba waajuram bàyyee ko kon loolu day tegtale ak ngërëm ci ne amoon na ci Pastef lool mujj gi ñi bokkoon ak moom jamono ci boppam nga xam ñoo bokkoon ak moom nekk daara ja seeral ko ak sàmmam seeral ko ak bëgg xam-xamam ak am xam-xam ba tax na ñoom ñu ci bëree bëri ñoom ñu wuti ko ngir di sàkku ci moom xam-xam loolu kon da ngay gis ni ñaara nga noonu waaye juróom seeral na ko bàyyee ko njàng ma ñi mu bokkaloon jamono it ñëpp dëgmal ko ngir sàkku xam-xam moom it mu boole ci Pastef bu rëy da ngay gis ne ci tënk nga gis ne it jamono jooju da ngay gis ne danañ jàng ba noppi di jàngale boole ñaar yëpp bi mu demee ba jëmmi jamono ci gàttal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci boppam wax ko nag ne ko dama bëgg bul yem ci jàngale mi kase
waaye nañ ci boole am njàng akuk defar am njàng akuk defaru te loolu buñ ko xoolee moo indiwoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yusakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wa yusakkihim la wax wa yuallimuhumul kitaaba sëriñ bi loolu dong la yeesalaat yonente bi daraan taskiyee nit ñi di leen defar boole ko di leen jàngal mooy wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma ba noppi di leen wax ak di leen xamal li sol ci seen bopp yi lu leen amal njariñ man hikma kooku dama koy dugal ci tomb yooyu nga xam ne sëriñ bi daan na ko def danaa ci ñëw ci mujj waxtaan wi ci boo gisee nga xam ne sëñ bi dundam gépp jàngale la xëy na soppiku mooy am waaye dundam bi da koo jàngale yonente wax loolu yonente ne ko yonente bi da ko jox ndigalul mu jàngal murid yi ak képp koo xam ni nangu nga yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko jox ndigal loolu noonu ginnaaw bu mu ci nekkee ba mu xamee ni yonente bi da xam ne kii dafa am passeef ci li muy def bëgg ko am ci cofeel ñëpp dëgmal ko jox ko loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag tànn ko ci biir jaam yi xam ne kii ku am passeef la ku bëgg li muy def la ku bëgg am njàngale mu ne ko jàngalal nit ñi joxal ko ci ndigal lu yees min hajaabi ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaxin ada ardahu bil awliya ilal xiyaamati wa kullin waliya sunnatuhu wasaanahu an bidahi tabsiruhu xadimuhu bi fasdahi amarahu salla alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nasa min ahli saman yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko digale mu jàngal murid yi ak képp koo xam ni nangu nga waaye wa annahu awsaluhu han taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya isa loolu lañ ci dégg ni li mu ko bëggoon wax mooy mu defal leen at taxalli qabla taxalli maanaam mbooleem jikko yu bon yi nekk ci nit ki da nga ko war a génn ba mu set wicci soog cay def xam-xam loolu bu amul rek kamañe bi sayfa ahlal makri ci lay dugg ndax nit ki ngay jox xam-xam te setut yaa ngi koy jox ngànnaay loo xam ni soo ko joxee bu ko utiliser mën na ko jural lu ne waaw kon ndab li ngay def ak lekk ngir bëgg nit ki jëfandikoo ko faaw nga raxas ko ba mu set wicc loolu la ñuy tudde at taxalliya qabla taxalli maanaam rikki mboolem lu bon li nekk ci nit ki soog cee def lu baax loolu bu amee rek jëfe rek moo ca topp leneen du ca topp kon naa gis ni sëriñ bi li fondement yoon wi mooy xam-xam mooy discours woon defoon ne képp koo xam ni jàng kase moo la fi indi woon demal ci la nga demal képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg ñëwal ànd ak man sëñ bi lu mu bëgg mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg loolu moo ko wax nabiyuna al mustafa xayrul wara xaradi fii kulli shay'in ama yaa baax a baax moom laa xem moom laay dàkk lépp lu mu bëgg moom laa bëgg lépp lu mu bañ moom laa bañ te yonente bi li ko indi ci kaw suuf mooy jàng rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yusakkihim wa yuallimuhumul kitaaba suñu borom ci boppam moo wax ni dama ko yónni ci yéen ngir mu jàngal leen defar leen xamal leen lu am njëriñ ngeen def ko la amul njëriñ ngeen moytu ko kon naa gis ni sëriñ bi foofu la nekkoon gis nga ci ak njëlbeenam li may wax ni dundam gépp da koo jàngale gis nga ci ak njëlbeenam da doon jàngale maanaam tiim téere nii nga tiim téere mu lay jàngale comme ni ma ko mën a misaale ci diggu dundam da ngay gis ni da doon jàngale waaye da doon bind ci ay tahlif la ko doon def tasnif maa la ko doon def da doon bind ci mujj dundam it da doon taalif waaye da ko boole woon ak yeneen muy tombam yooyu mu daan def kon da ngay gis ne ñetti étape yëpp jàngale la ci jàngale ko jeexal bii da doon jàngale mooy comme ni ñu ko miine ni tiim téere mu lay jàngal bii da doon taalif di jàngale ci jàngale bii da doon kii da doon tomb yu am njëriñ yoon di leen jàngal kon dundam ki da ngay gis ne da koo jàngal tey loolu daf koo wax dafa ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ko tabaxam bii mooy tabaxu xam-xam moo wax ñoo ci Matlabul Fawzayni nga xam ne mën naa laa wax ne mooy profitu Touba ndax Touba mooy dëkk bi nga xam ne mooy présenté yoonu murit gis nga daf ko wax ne ko wajjal binaa ilmi wa hamalin bi sunnatin wa ilmi defar sama tabax bi muy tabaxu xam-xam
muy tabaxub xam-xam ci boppam loolu moom suñu bee ko wax ci biir ma loolu fa seeni defal sama tabax bi muy tabaxub xam-xam wajjaxal binaaya binaa ilmi wa xamalin bi sunnatin wa hilmi mooy li ma la wax buñ ne xam-xam rek lañ ci jublu mooy alxuraan ak sunna loolu mooy xam-xam leneen loo fi gis maanaam maanaam ci yooyu lu jóge ndax alxuraan suñ bi nee na aslul xulóomi maanaam jëmmi alxuraan mooy cosaanal xam-xam lépp loo ko fi gis ci xam-xam alxuraan ci boppam mooy cosaan li waaye lépp ci biir alxuraan la jóge loolu nag suñ bi da ko fonkoon tabaxam bépp ni ma ko waxee ci xam-xam la ko def tey damay wax ne woote bi bu fekkoon ne sëñ bi dafa am leneen lu muy woote maanaam sëñ bi ci ak texe la woote ci ak texe waaye dégg leen ko ci ak texe la woote waaye fan laay leen di jaarale ba ngeen am texe gi ma leen woo yaqulu ahmadu ila shahada yadduhul mala bil ilmi wal hibada ijtahidu yaa xawmi fi taaxaati bil ilmi wal xamali fil xayraati gis nga maa ngi leen woo jëm leen ci ak texe waaye fan laa leen di jaarale ba ngeen am texe googu bil ilmi wala xibaada mooy xam-xam ci xam-xam laa leen woo moo tax dundam gépp da ko musul dañ di dénk murid yëpp ne leen na ngeen sàkku ci xam-xam gis nga waxamaane yi yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal faqaddimu taxalluman ala amal bu ngeen ragalee gàcc yéen waxamaane yi na ngeen jiital ak xam ci lépp lu ngeen def gis ngeen yéen ndaw ñi yaa ayyuha subyaanu laa tastaqilu anil huda wa bil ulumi istaqilu fastaqilu bil hifsi wa tilawa wajtanibu majalisa saqawa yéen ndaw ñi bu leen soxla lul ak njub ak i xam-xam al hulum ak i xam-xam la wax ak i xam-xam gis nga it danaan wax ni bu mësaan a dénk kenn danga wax ne usika bil xilmi wal ahmaali lim la njëkk a dénk mooy xam-xam xaleyka bil xilmi loolu lim ci wax kenn xamul nu mu toll xaleykum bi taxallumi lim ci wax kenn xamul lu mu toll dénk naa leen ngeen jàng ngeen xam lu lépp dénk naa leen ko te moom la defoon mbiram sëñ bi dangay wax ni bu fekkee am na benn jumtukaay bu mu daan xeexee loolu xam-xam la ndax bañ koy woo ci mbir yooyu noonu ci xaalu leer kan ginnaaw bi fi maam lu jugee gis nga la mel ni tontu wala suraadiya xayril xilmi wa diini lu dul xam-xam ak diine man jubluwuma ko duma ko yittewuma ko du sama mbir loolu la waxoon buur yi ak boroom xam ne fi nekkoon gis nga tubaab bi loolu leen waxoon li ngeen wax ni dëgg la li ngeen wax damay jihaat dëgg la waaye inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqa ci ay xam-xam yu am njariñ man ci laay jihaad gi may def ci xam-xam laa koy def gis nga xasida gi boo ca toppee da ngay gis ne hadis ak lépp la indi mooy li ma doon tuddee nag xam-xam mooy alxuraan ak hadis kese nga Sëñ Tuubaa xam-xam ci boppam la defoon muy jumtukaayam ci la woote it comme ni ko waxee léegi ci la digal murid yëpp ñu tënku ci kon lu am solo loo xam ni war nañ ko bàyyi xel daawul dañ nit di ko digal dara wax ni yéen su ngeen amee lenn loo xam ne da ngeen ko war a gënalante ci seen biir mooy xam-xam la ak diine wax lam bi anna tafawutal wara bil xilmi wa diine yàkkunu fasbira waaw yéen na ngeen xam bu fekkee am nga leneen lu ngeen war a gënalante xam-xam la ak diine wa bihima yafdulu man xad fudila laa bintisaabihi li man xadi tala jaaga ne ay askan bu baax ak yooyu ci lay gënalante waaye xam-xam ak diine dëgg képp koo xam ne da ngay gën ci loolu ngay gën a danaa wax ni képp koo xam ne sànq nga xam-xam ak diine sànq nga ko ne la wér ni yow da ngaa réer fa kullu man dayaha xilman bi sunan wa bi faraida wa yartaji minan fa huwa su dalaali wal idlaali jasaa'uhu tiqaamu sil jalaali yaa képp koo xam ne da ngaa bëgg lu baax ba noppi mën a sànq xam-xam ba noppi ne la toroo jàng yow da ngaa réer te ku la topp réer te ne na la wér ni suñu borom dina fayantoo yow ëllëg yàlla nañu ci yàlla musal kon sëñ bi da ngay gis ne joxoon na ko àq daan bind ay lettres yu bëri di ko jox murid yi naan leen yéen digal naa leen ngeen xamlu mbooleem lu aju ci seen diine digal naa leen ngeen xamlu ko man nag gàll naa maam warlu naa jël naa responsabilité taalif ay téere yoo xam ne lépp lu ngeen soxla ci mbiru xam-xam yooyu mi ngi ci am na beneen lettre boo xam ne daan wax ni digal naa leen lépp ngeen saako jikko donte da ngeen koy jiima jàng ci seen làmmiñ bi nga xam ne ci seen lang bi nga xam ne yéen a ko nàmbal seen bopp it da ngeen ko xamlu ji
képp koo xam ne def nga ko wàcc nga képp koo xam ne defoo ko def la la soob na lay wér ni boo dajeeg sa borom da nga perte boo dajeeg sa borom da nga perte na ngeen jéem a xam lu ji moo tax kenn amule suñu borom wax ni fas alu ahla zikri na ngeen laaj ñi xam ñi xam waxul fas alu ak zikra de fas alu ahla zikri moo tax kenn amul lay ku mun a def te téere ba directement laajal ahla zikri ñoom duñu fi jóg ba àddina tukki moo tax sëriñ bi daan na ko dénkaane lu bëri ci murid da ngay gis ni lu bëree bëri da ko daan dénkaane comme ni mu waxee da koo ñoroon maanaam mbirum xam-xam moom dafa ñoroon sëñ bi daf ko ñoroon yitteel ko loolu ci murid bi ndax xam na ni xam-xam mooy leer gi nga xam ni mbir yi lëndëm lépp xam-xam moo koy leeral te gis nga nit ki loo am passeef te li ngay def tegoo ko ci xam-xam sëñ bi nee na loolu du ak neen la loolu ak neen la kon murid bi lépp lu muy def xam-xam da ko war a jiital dara wax ne sëñ bi dara wax ni araam na ci bépp mukallaf muy def dara te xamu ko loolu na ne dafa araam maanaam am murid waru ko def jaaduwul ci am murid muy def dara te xamu ko nee na am murid lépp lu muy def da ko war a xam daa wax ne wasaytukum yaa jumlata tulaabi bi talabil hilmi mahal aadabi yéen murid yëpp maa ngi leen dénk ngeen sàkku ji xam-xam ijtahidu fil hilmi wa taaddubi wa sahyi wa huwa jaalibaatu raqabi nee na ngeen maa ngi leen digal ngeen farlu ci sàkku xam-xam ak i teggin na ngeen xam ne mboolem li ngeen xemme mi ngi ci yooyu mi ngi ci yooyu waman tajarrada li taati dalil xam na taxallumi fa xam lu laa nabil képp koo xam ne jóg nga di jéem a topp yàlla te xamoo te jàngoo ba noppi nee na yow ab dof nga te daan wax ni balaa ngay wéet di beru kër wala ngay beru di sikkar wala ngay beru di sóobu ci yoonu yàlla te géejoo ci xam-xam na lay wér ni saytaan dana la womat kon loolu suñ bi am na fu mu ko tegoon am na fu mu ko tegoon danaa wax ni it na ngeen ci sax talaa sumu taxlima wa taxalluma na ngeen sax ci jàng ak jàngale falam yasala lil jinaani sulama danaa wax ni wala takun fii kulli yawmin taarika taxalluman bis bu ne na ngeen sàkku ji xam-xam bis bu ne na ngeen sàkku ji xam-xam wala takun fii kulli yawmin taarika taxalluman suma bihim ihmal nasika danaan wax ni ne lu am solo mooy bu leen kenn tere jàng bu leen kenn tere am njàng danaan wax ni képp koo xam ne mi ngi leen tere am njàng mi ngi leen ñoddi jëme leen ci ak réer wa man nahaakumu ani taxallumi fa nahyuhu ila dalali yantami am na feneen fu wax ne wa man nahaakumu ani taxallumi fa innahu yaquudukum lin niqami képp koo xam ne mi ngi leen tere am njàng mi ngi leen ñoddi jëme leen ci ak mbugal mi ngi leen ñoddi jëme leen safara nee na kooku na ngeen ko daw leen wa minhu firru innahu la fitna yudilu kulla man bi xayrihi sanna is kullu man fi sa samaani manaha min ataxallumi fa innahu daha li bidhatin shanihatin isal xamal in lam yakun bil hilmi shaabahu xalal danaa wax ne képp ko xam ne mi ngi leen tere am njàng mi ngi leen ñoo di jëme leen ci fitna na ngeen ko daw leen ko fitna la leen jëme na ngeen ko daw ci am mbugal mu métti la leen jëme ndax jamono ji ñu toll képp koo xam ne mi ngi leen tere am njàng neen mi ngi leen woo jëme leen ci biddaa bu tilim bu salte biddaa xam nga biddaa ni mel ci diine ak li ci yonte wax lépp ak ni mu njàngee sëriñ moom lim jàpp mooy biddaa dëgg mooy jëf dara te tegoo ko ci xam-xam moom la jàpp mooy biddaa danaa wax ni sax am na fay wax ne jumlatul xayri fi tuqaa bi tibaa sunnatil Mustafa alayhi salaat mboolem lu baax lépp mi ngi ci nga topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te sunna boobu bala nga ko topp faaw nga xam ko danaa wax ni wa man nahaakum an taxallumi fa huwa xalifatul lahinil mujrimi lu yéeme nee na képp koo xam ne mi ngi leen tere am njàng nee na moo fi wuutu iblis li gis ni mu rëyee si nga xam ne suñu toog danaa wax ne iblis man damay daw iblis walla iblis moom da koy daw day daw Sëñ Tuubaa wax ne képp koo xam ne mi ngi leen tere am njàng moo fi wuutu iblis fa wa man nahaakum an taxallumi fa huwa xalifatu lahinil mujrimi fii kulli ma yufsiduhu wallaahu jal xasibuhu yawmal jasaa wala jal kon naa gis ni
joxoon na ko importance bu rëy wax dëgg yàlla li mu tabax lépp ci la ko tax dundam gépp te da ko jeexal jàngale musul deñ mukk di digal murid ne leen na ngeen jàngi na ngeen ci sax tàqul leen ak moom képp ku leen ko aaya bàyyi leen ko daw leen ko xam ne ci fitna la leen woo moo tax daan wax ni xam-xam day ñoddi nit ki jëme ko ci ak mbégte mu ne ak ñàkk xam nag moom day ñoddi ñëme ko jëme ko ci loraange al ilmu xaaidun lima yasurru wal jahlu xaaidun lima yadurru xam-xam day ñoddi nit ki jëme ko ci mbégte ndax dama wax ni toujours ki xam bokkut ak ki xam laa yastawil ahma wal bashir ki xam moom bokkut ak mënul bokk ak ki xam dama wax ni ki mus bisaab xam na mel xam cafkali di la ko wax bokkut ak ki nga xam ne daf koo musu ba bëgg la koo nettali moo tax képp koo xam ne mi ngi lay waxal ci Serigne Touba te tegu ko ci xam-xam maanaam moom gumba gu lay wan yoon la maanaam gumba gu lay wan yoon la boo moytuwut tuuti mën na laa réeral yàlla nañ ci yàlla musal moo tax si dara wax ne daw leen gaaw leen ngeen dem sàkku ci xam-xam bala ngeen ay beru di tudd yàlla ak def yëf fasaarihum lil hilmi ajmahina li wajhi sil jalali xaasidina xabla tasaddudi wal infiradi bin nafsi wal atbaahi fi tamadi gaaw leen ngeen dem sàkku ci xam-xam balaa ngeen ay beru di yor ay taalibe di leen tarbi ak naan da ngeen defar seen bakkan di ngeen defar seen bopp daw leen ngeen sàkku ngeen sàkku ci xam-xam xaaleka yaa muridu bi taxallumi fa innahu mutahirun min sulami maa ngi lay dénk murid bi nga dem jàngi ne rek jàng lëndëm gi nga xam ne moo nekk sa kanam jàng rek moo tax leer gi ñëw boo jàngut mukk doo mën a xam leer gi moo tax murid bu ne war na ci gën a góorgóorlu damay wax nag murid yu bees yi nii lenn ci murid yu bees yi nii fi mu ne li ci gën a yéem mooy boo tuddee xam-xam rek day mel ni dañ ko booluñ ko ci yoon wi wala ñu ne la sax génn la ci yoon wi attan nañ ko te fi mu ne loolu li koy waral dëgg moo ñàkk xam damay wax ni sëñ bi jàng ko xam ko ak dégg ko nii rek dañoo bokkut cosaanal yoonu murid dëgg ku ko xam dëgg doo ginnaawal xam-xam mukk ci àdduna doo wax sa lu ci jëm li ci sëñ Tuubaa wax kenn xamul nu mu toll dundam gépp da koo jeexal ci xam-xam nee naa la ñett yi ci la jeexal ak dundam njëlbéen gi danaan jàngale digg bi danaan bind mujj gi danaan boole bind ak jàngale mooy taalif mooy di la tëral ni nga jàng ak di fi bàyyi ay taalif yoo xam ne ay xasit yoo xam ne lépp ci xam-xam la koy wax te ku jàngul mënu ko riir ak di taalif ay téere yoo xam ne téere xam-xam la ak i xasit ak yoo xam ne lépp da ciy jàngale ak daan tombal nit ñi ay tombam yoo mu daan def kon dangay gis ne dundam gépp da ko jeexal ci xam-xam dundam gépp da ko jeexal ci tisaare xam-xam ak jàng te loolu dafa nekkoon loo xam ni daf koo ñoroon lool maanaam woon sax daanaka bokkoon na ci li ko gën a yoon ndax sëñ bi li ko indi woon ci kaw suuf mooy defar defal la moo ko indi woon ci kaw suuf moo tax danaa wax ni yabusu uluma diini xattiya mujaddidan li nax ji nabi bil xatti rasmuhu xafa yuxarribu taali fi l uluma allati naat ila nnaasi mushanhum fuaadi bi xafa aaxu ni naa leen indil ay taalif yoo xam ni mbooleem lu leen sori woon ci ay xam-xam dana ci nekk loolu maa leen ko gàddul lépp ngir yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sunna si yonente bi nag mooy jàng ak jàngale donc kase weesul yoonu murid yëpp weesul jàng ak jàngale yoonu murid bu ne la yoonu murid lan la neel jàng ak jàngale kase loolu dongal du leneen sëñ bi loolu la woote woon wootewul woon leneen daa xam ne duumu xala sunnati wal ijmaahi baxda kitaabillahi bi ittimaahi na ngeen sax ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw téere bi suñu borom subhanahu wa taala bi bu leen wàcc mukk shariha yi nga xam ne moom dañ koy jàngale nee na bu leen ko wàcc
wala takun muntabisa sariha fa nabsuha ila rada sariha bu leen wàcc sariha mukk bu ngeen ko wàccee da ngeen jëm ci alkane da leen ñoddi wàcc gi nga wàcc da leen ñoddi jëme ko ci ak jëme leen ci ak réer kon yenn saa ñu tudd ak taalibe yaa nga gis koo xam ne sax day jàng ne ko ak taalibe rek am solo ak taalibe mooy am njàng kase waxlam bi anna al xilma wal adaba kaadaban takasibuka al kamara ak taalibe mooy am njàng sëñ bi nee na ak taalibe xam ñoom lu ñu tudd ak taalibe waaye ak taalibe bu dee mooy li ngay jëfalante ak sab sëriñ nag yu demee noonu ak di ko jëf ci lu baax sëñ bi nee na lépp loo mën a jëf te teewoo ko ci ak xam-xam noonu nee na loolu jëf la joo xam ne nax saay na kon da nga xam ne ak taalibe mooy am njàng ak taalibe mënut a commencé fenn fu am njàng sëñ bi dara wax ni li am murid li mu war a njëkk a def mooy dem jàngi awalu waajibin alal muridi tahsilu saadihi min at-tawhid loolu wax Sëñ Tuubaa la li njëkk war ci am murid mooy mu dem jàngi ak taalibe mooy am njàng mu wér li ngay def nga teg ko fu wér teg ko ci ak nite looy wax ci Sëñ Tuubaa nga teg ko fu wér teg ko ci ak teg ko ci xam-xam teg ko ci biir waxam sëñ bi lépp lu mu war a wax lépp lu ñu war a wax ci moom wax na ko lépp lu ñu war a wax wax na ko bàyyiwul dara kon nañ ci góorgóorlu xam ni ak taalibe ci boppam mooy am njàng ak taalibe bu génnee am njàng nekkatul ak taalibe xamuñu ko kon kenn xamul lan la waaw kon nañ ci góorgóorlu xam ni lii lu ndaw a ndaw la rek ci li suñ koy wax ci xam-xam ak yittewoo gum ko yittewoo yàlla nañ ci yàlla defal tawfiq te defal leen ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.